Auzubillahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fu waay mën a nekk ñoo leen ziar rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam Chifaou. Daaru Salaam Chifaou dana seet bu la seetlee wax la sarax wala wax la sa càngaay foo mën a dem defe ji ko fa nga dem defe ji ko. tey dañu indi ñaari verso yoo xam ne dañuy toj liggéey. da ngay bind bismillaahi rahmaani rahiim ayya munqalabin yanqalibuna ayya munqalabin yanqalibuna moom ngay bind 111 téeméer ak fukk ak benn. lii nag ma nga nekk ca sóoratu Shu'araa yi mooy ñaari baat yi mujj ca saar wa. boo demee ca sóoratu Shu'araa yi mooy ñaari baat yi fa mujj. boo ko bindee nii ñu la ko waxee nii day toj liggéey delloo ko. kada ko liggéey da koy toj delloo ko lu ci gaaw la te yéeme ci loolu sax nag. ayya munqalabin yanqalibuna moom ngay bind téeméer ak fukk ak benn nga def ko ci cin nag moo ci gën gaaw. boo mënta am cin tamit nga def ko ci siwa baax na ba tey waaye cin lu moom boo ko amee moo gën a gaaw moom nga def ko ci cin sotti ci ndox nga sangoo ko ñetti fan wala juróom-ñaari fan boo ci def tamit baax na. ci kàttan suñu borom moom day toj liggéey te gaaw na ci lool. boo mënta am cin nag nga def ko ci siwo baax na. boobu jàllee nga ñëw bindaat bii benn bokkul ak bi boobu ba tey bii Faatiha ngay bind benn yoon nga bind saar yu ñuy wax tabat yadaa ñetti yoon nga bind tabat yadaa ba saar yu jeex nag. boo paree nga dem ci wut ñetti suufi buntu kër yu bokkut maanaam da ngay dem ci ñetti buntu kër yu bokkut buntu kër bu ne nga wut fa suuf nga def ko saafara si moom it nga sang ko ñetti fan. ci kàttan suñu borom day toj liggéey bu mu fekk ci yaram da koy delloo tamit. moom it sax ka ñëw ka liggéey moom dana ñëw wax la ne liggéey na ma jàmmaala liggéey da koy toj da koy delloo. kon ñu jàpp ñaar yooyu ñaar yu bokk na bu la neexee nga jël bii def ko bu la neexee nga jël bii Faatiha ngay bind benn yoon nga bind saar yu ñu wax tabat yadaa ba saar yu jeex ñetti yoon nga boole ko ak ñetti suufi buntu kër yu bokkul lay àndal. bu ko defee nga sangoo ko ñetti fan moom it lu gaaw la ci toj liggéey te delloo ko. bii tamit ma nga nekk comme ni ma ko waxee ma nga nekk surtout Shu'araa yi ca dernier ba ñaari baat yi mujj 111 nga ko bind téeméer ak fukk ak benn moom it day toj liggéey delloo ko. kon ñëw leen siyaar di leen ñaanal jàmm ak gudd fan wér di ko sàkku ci yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu.